Mazao TV. Mazao TV. ana capitaine Touré. waaw mbokk yi nag tey ñu ngi nii seq kon waxtaan ak le capitaine Oumar Touré officier wu gendarmerie nekk tamit section bu recherche bu gendarmerie bu Colobane moo capitaine maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay tontu. waaw laaj bi nga xam ne nag dañ la koy laaj daal toog nañu ba dégg ne da nga tekk sa ndomba tànk te ñu ne dossier wu xale bu jigéen bii di Adji Sarr ak président Ousmane Sonko yow lañ ko joxoon lan moo waral nga tekki sa ndomba tànk. effectivement Mohamed da nga may permettre d'abord mu nuyu Sénégalais yi surtout ma nuyu sama maam Koumba Touré boo xam ne mu ngi village. maa ngi nuyu aussi sama pap ak sama yaay. comme je vous dis il y a de cela 8 ans je suis à la gendarmerie je suis officier de gendarmerie. voilà j'ai fait 2 ans à la section de recherche. Durant les 2 années que j'ai fait à la section de recherche j'ai rédigé ou corrigé plus de 1500 procès-verbaux. Malheureusement, je tiens à témoin ceux qui sont à la section de recherche. Malheureusement, c'est l'affaire la plus simple que ma crédibilité a été remise en cause. Donc ce qui fait que aujourd'hui je pense que j'ai le droit d'informer les Sénégalais pour ñu yegg ko. Mais bii moo tax ñu may topp ñu may déglu ñu may xool samay déplacement. En fait gis nga balaa may egg si lii gis naa dem naa rencontrer sama commandant ma expliqué ko ne ko mon commandant moom xam na ma il me connaît très bien il a entièrement confiance en moi et ça je le sais benn waaw et je sais qu'il a entièrement confiance en moi gis nga quand je vous donne ma parole je la tiens je lui ai dit mon commandant gars yi ñu ngi may topp te ni ñu may toppee xam naa ne dañuy déglu parce que dañuy anticiper samay mouvement donc s'il continue comme ça je vais démissionner moi j'ai pas besoin de prouver à quelqu'un que je suis crédible c'est-à-dire man sama principe mooy la crédibilité donc je ne prouve pas à quelqu'un que je suis crédible je le suis point. Maintenant je voudrais expliquer la raison de cette démission xam nga lu tax ma jël décision ak Sénégalais bu ma publier sama démission sama page Facebook ay autorités gendarmerie woon nañu ma li ma ne mun nga wax ne que yow sa page Facebook que dañ ko piraté c'est pas le haut commandant qui m'a appelé ni l'autre c'est des autorités avec qui j'ai de très bonnes relations ñu ne ma mun nga wax ne dañoo piraté sa compte ma ne ko non ça c'est moi qui l'ai écrit. xam nga je vous disais que à un certain moment je me sentais donc c'était mon honneur qui était remis en jeu parce que bu ñu ma woowee di ma wax ne naa wax ne que dañoo piraté sama compte ma ne non je ne dirai pas ça parce que lii man maa ko bind. mais ba léegi waxuma dara mais lendemain bi mooy le lundi on m'a informé que dafa am benn docteur bu ñëw sama bureau pour constater ne que j'étais en état de démence c'est-à-dire que dama def quoi pour xool waaw gis nga loolu pour man c'est remettre en cause même l'intégrité de la gendarmerie xam nga booy xeexal dara bul ko won ñi Sénégal bu ñi xamee fa dem doo fa egg donc il faut créer ce qu'on appelle la diversion. Je suis parti à Touba mais l'objectif de cette vidéo c'était pas pour faire croire aux gens que c'était pour faire croire aux gens que j'étais à Touba kon il allait me chercher à Touba xam nga naan foofu lañ may wër bu ma leen waxee ne maa ngi Touba donc c'était ça l'objectif de la vidéo. léegi ñi ma doon topp mooy waa renseignement c'est-à-dire il y a ce qu'on appelle les renseignements c'est-à-dire je voudrais pas trop développer c'est-à-dire dama bëggul aussi dem ba divulguer beaucoup de choses mais xamal ne c'est l'État du Sénégal qui a engagé des personnes yoo xam ne ils travaillent ñu may topp c'est-à-dire c'est pour voir xam nga affaire boobu fu mu jógee c'est quand le procès verbal de Adji Sarr a fuité c'est-à-dire bu ma defee sama enquête ba pare man ak commandant Abdou Mbengue xam nga commandant Abdou Mbengue bu ñu def enquête bi man la woo ci bureau am jox ma enquête bi te bu may jox enquête bi aussi c'est le fruit du destin c'est-à-dire moom bu mu koy def defu ko ndax man fii laa dëkk ba xoolee laa dëkk c'est parce qu'il a confiance en moi et il sait que je n'ai jamais été partial mais nag toutefois saa yu ma mënee jàppale nit te yàlla tax dama koy jàppale c'est-à-dire tout le temps quand je sais que c'est injuste je me débrouille à ce que la personne ne subisse pas l'injustice je trouve un moyen de l'aider parce que moi c'est ça mon principe. Adji Sarr bu ma commandant bi boolee ak moom ne ma demal déglu ko xam nga lan la ma njëkkee wax mu ne ma tonton est-ce que lii duma créer problème Kamil baa ngi ni balaa may commencer en fait damay waat c'est-à-dire man kenn xamee wu ma caaxaan je suis un très bon musulman
ma ne ko lu tax ngay posé loolu mu ne lii est-ce que sama patron dina ko yëg ma ne ko kan mooy sa patron mu ne sama patron mu ngi hôpital Fann quoi ma ne ko pourquoi mu ne ma bu ko yëgee dinaa am problème donc vous vous imaginez nit di porter plainte contre c'est-à-dire le premier opposant d'un État africain di la laaj est-ce que patronam dina ko yëg est-ce que vous pensez que nit ku conscient dina wax loolu ensuite au cours des auditions bu ñu commencé auditionner ba pare ma ne ko Adji jox ma sa carte d'identité xam nga booy jël auditionner nit vous prenez d'abord sa pièce d'identité nga ñëw nga enregistrer ko nga enregistrer d'abord son nom ensuite vous demandez à la personne de vous dire le nom de son père de sa mère et tout ça mais dans toute son audition lu mu wax rek day bëgg a génn di bëgg a laaj ma ne ko fii nag bu ñu commencé dañuy dem ba pare Adji Sarr génnaat après quand j'ai fini avec Adji Sarr il fallait maintenant entendre un de ses amis Sidi que j'ai entendu Sidi bu ma ko dégluwee ba pare ils sont sortis il y a le capitaine Diouf qui est venu me rejoindre au bureau mu ñëw mu dugg si bureau bi ma expliqué ko ce qui s'est passé après mu ñëw si audition Mbaye bi Sidi Mbaye mu bokk si léegi avec les questions qu'on a posées bu ñu paree Mbaye aussi il a eu peur parce que le capitaine a posé des questions rigoureuses mu génn et que capitaine Diouf génn bàyyi ñu foofu parce que dañ ko woowoon sur une autre affaire léegi Mbaye aussi quand il a fini il a signé le PV il revient vers moi il me dit est-ce que duma si am problème yàlla moo ma est-ce que duñu si am problème ma ne ko bu fekkee ne li ngeen di wax am na mais y a pas de souci ma ne ko ici les gens sont impatients léegi quand j'ai fini avec cette fille je suis parti j'ai appelé la patronne mooy la femme qui s'appelle Khady Niang ma ne ko madame où est-ce que vous êtes ma ne ma je suis à l'hôpital de Fann ma ne ko mënoo ñëw ñu entendre la mu ne ma non mënuma fa ñëw sama doom j'ai accouché d'un enfant prématuré de 7 mois donc je suis hospitalisé te l'enfant a besoin de ma chaleur donc foog ma nekk aussitôt après gens yooyu je ne tergiverse pas quand une personne me dit ça que mu ne ma dafa am benn situation boo xam ne da koy très déplacé wu j'ai demandé la permission au commandant ma dem fekk foofu ma entendre effectivement que y avait ça mais Ndeye Khady Ndiaye aussi expliqué ma yëpp ñu pare ñu def lépp maintenant on devait convoquer quand on a fini les auditions et tout ils m'ont expliqué de toute façon les PV d'audition jarul ma koy wax sénégalais yi yëpp gis nañu ko quand j'ai fini donc là il fallait convoquer l'honorable député Ousmane Sonko pour mu ñëw après avoir entendu tous les témoins fait tous les actes je voulais aussi revenir sur un fait gis nga y a eu des prélèvements qui ont parce que Adji Sarr bu ñu ko entendre ba pare c'est-à-dire il fallait l'amener à l'infirmerie pour ñu examiner ko xam nga nit bu waxee ne dañ ko violer dañ koy yóbbu souvent le médecin regarde et j'ai demandé à un gradé de l'unité mu jël ko yóbbu ko à l'hôpital principal pour ñu xool ko mais il s'est trouvé que au lieu de l'hôpital principal ils sont partis à l'hôpital général de Grand Yoff en général on va là-bas alors que la fille dans son audition lenn loo xam ne nee na moo ko bind que moom guddi gi dañu ko jël yóbbu c'est ça les gens ont lu mais dafa dem ñu yóbbu ko foofu on l'a mis sur une table ñu xëccal ko ay affaires après def ko ci ay affaire denc donc je me suis dit que ce qui s'est passé c'est que c'est le prélèvement de la nuit donc ce prélèvement là il n'est pas crédible parce que quand on prélève avant la réquisition donc la preuve là n'est pas recevable c'est-à-dire ñun dañuy def d'abord réquisition parce que après xamoon loolu fu mu jógee donc ça c'est une preuve qui peut être remise en cause en tout cas à la section de recherche connaissant le commandant Abdou Mbengue et toutes les personnes qui travaillent là-bas personne n'est jamais venu à la SR en tout cas pas à ma connaissance dañoo di mais vous aussi vous imaginez quelqu'un vient vers vous porter plainte gis nga ñun SR nit day ñëw nii fekkee xamuñu la ni la dañoo sàcc léegi sama moto commandant bi ne la jëlal oto léegi topp ko on part on règle le problème on revient quand quelqu'un vous dit que j'ai été violé après violer c'est violer la personne humaine quand on vous dit que je suis violé ça c'est important toutes les fois où quelqu'un s'est présenté à la SR ne la dama ñu ma violé le commandant a pris toutes les dispositions pour que la personne soit prise en compte tel qu'il le faut. mais yéen principal ngeen doon yóbbu. principal lañ doon yóbbu. mais pourquoi yéen. c'est pas un c'est on dit gradé. waaw gradé c'est un des chefs. waaw nga jël ko. waaw boole ko moom pour mu yóbbu ko principal. sûrement xam nga comme. mais pourquoi ci diggante bi ñu yóbbu ko CTO. là je ne sais pas pourquoi mais sûrement.
comme cette fille-là elle était innocente xam naa il a fallu faire croire que kooku moo xam li ko daal ba pare c'est que toujours c'est ça, c'est toujours dans les manipulations que kenn moo ko war a wax ne médecin bale xam na lu xew nañ ko yóbbu foofu moom mun na def sinon nous normalement on l'amène à l'hôpital principal. Sumer Madani première partie bi la